طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم fii lañ ma fekk ñu ne ma sa doom ji daa diina loolu laa ci xam ba tey gisuma sama doom ji gisuma xaw ma ci lan la nekk musul am àndandoo bu bon musul ànd ak ku bon. sa doom bi naka la tudd. Ngaan Ousseynou Dia la tudd le 17 bii di ñëw lay am 18 ans incha allahu rabi le 17 septembre da doon liggéey soudeur métallique. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس. tur bi naka la. Mamadou Abdoulaye Dia. ñu ngi lay mastawu d'abord ci li fi xew. loolu it da nga koy bokk ak yow Ngaan Dia Ngaan waaw. ñu dégg xibaar bu nakari bi nekk ni da doon xeex ñu faat ko si ndax mën nga ñu si dikkaatal si nu mu demee. waaw xeex bi xaw ma nu mu demee parce que man damaa toog sama kër moom liggéey na ba wàcc menuisier métallique bon liggéey na ba wàcc bi mu ñëwee fekk mu may julli géeye mu nuyoo ba pare bon ma ne ko wàcce nga mu ne ma waaw ma ne ko la ngay sangu mu ne ma waaw ma ne ko boo sangoo ba pare la nga dem ci boutique bi comme moom problème mu ndekki li chaque jour moom laa teg ci loxoom bon bi mu demee ci boutique bi 10 000 francs laa ko joxoon ci suba gi dafa bàyyi 5 000 bi ma ne ko boo demee nga récupérer 5 000 bi téyel ma ko ba ma ñëw comprendre léegi ci biir affaire boobu moom ci la dama génn man après moom ci la génn comprendre bi mu génn nag ci lañ ma woo nee ma Ngaan moom la ñuy wax ne moo doon xeex bañ dañ ko jam bon moom fii nag du fréquence am parce que koñ ba mooy fréquence am bon bi ma jógee fii dem koñ ba bi ma ñëwee maa ngi fa fekk benn mbooloo moo takku bon bi ma xoolee laajte fekk naa fa nag ay papam fekk naa fa parce que koñ bi foofu lay maamam dëkk ñii ñëpp fa lañu dëkk bi ma ñëwee laajte ana Ngaan mi ngi tëdd dama fekk ñu muur ko waaw loolu laa jot a xam ci moom waaw. jotoon ngeen ko yóbbu hôpital. waaw yóbbu nañ ko hôpital parce que gendarmerie ñëw na sapeur ñëw na ñu def constat bi yóbbu ko actuellement autopsie bi ci lañ nekk nii corps bi la ñuy xaar waaw. non enfin moom la ñuy xaar kenn waxagu waaw mais ñu ngi koy séntu 5 heures daal mën na nekk waaw incha allah 2003 la judd. waaw après ay 17 ans normalement. xale bi man maamam laa maa ki jur papaam ñoo bokk bàyyi waaw ok ñu bokk ko ñu ñëw ñu ngi kii waaw. ba xam ndax mën nga ñoo dikkaatal si mbir mi nu mu demee ak fu mu xewee. waaw mbir mi moom nu mu demee ñun ñëpp si yem ñun ñii ak yéen ñoo si yem presque parce que julli nañu gee ba pare ba dugg suñu néeg yi sama doom bu ndaw ay 4 ans 5 ans lay war a am peut-être moo daw si ñëw ne ma papa fële am na xeex bon ma jàppee ko waxu xale ne tante ji kii day fen rek xale la bon fi ñu toog maak tante ji ñu ngi si loolu am naak amul ñu tante ji ne ma pourtant wax na dëgg fële am na ay coow bu fa am ñu génn dem fekk lii am ñun bi ñuy ñëw fekk nañu mu jam ko ba daw dem yoonam waaw après si la ñu oo ñun ñoo oo papaam ak yaayam yëpp ñoom bi ñuy ñëw fekk nañu xale bi sedd guy waaw fekk nañ mu sedd guy waaw nuñ koy dundee gëm yàlla parce que lu la yàlla jox ba mu la koy jox du la tàggu bu koy jëlit da ngay gëm ne moo ko jël rek mais jëlee nañ ko nag si anam boo xam ne mooy loolu gëm yàlla rek la ñu mën a wax daal gëm yàlla parce que bakken bu mos dund dina mos dee ala kulli haal waaw gënaluñu nag noonu mu demee parce que xale bu ndaw la am na respect si ñëpp déggal na papaam waaw papaam lu mu am moo ko koy defal waaw xale bu tuuti nag 17 ans mook sama doom ñoo maase 17 ans la ñuy am waaw. ça va man cousin am laa quoi man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. ñu dëgg xibaar bu nakari bi ñu leen koy mastawu d'abord si anam bu mu demee nga dikkaatu ñu si. dégguma
oui instant bi ama ñun gis na de ama dañoo tëddoon ama démb ay vers 22h yooyu si lañ ma informé quoi sama mag bu góor bi man moo ma woo informé ma ni que sa cousin bi ama dañ ko rey quoi ama fee Kër Massar noonu laa ko yégee quoi. waaw dama ñëw si sax non tey si suba parce que démb ci guddi ama mënu ma woon am oto quoi. tey si suba si ama laa yow après ama ci fajar quoi daa fajaru ñëw fii nii waaye ma fekk ama corps bi ama ñu yóbbu ko ville d'abord pour def autopsie bi waaw. non déedéet gisaguñu ko d'abord peut-être fii ba suba rek parce que tey enterrement mënul am tey peut-être suba rek incha allah. yan seede nga ñuy indil si sa jarbaat. xale bu baax la te bu bare yaayam tamit macha allah xama nit ku baax la sama sœur la te dafa sonn tamit ci doomam yi lu ne lay dafa ama pour satisfaire doomam te bi kii mooy taawam bi man bu may gëj a gisante ak moom ama presque depuis 2013 laa mujjee gisante ak moom waaw man dama demoon voyage ama 2013 laa mujjee gisante ak moom même bu ma ñëwee nii sax ma bu ma fi ñëwee du ma ko fi fekk. non information bu ñu jot a am ñu ne xaw ma ki ko rey nii xam ma dañ doon xëccante ci bab yi la woon xaw ma affaire téléphone ñeneen ñi loolu lañ jotoo wax tu vois ñeneen ñi ñu ne affaire téléphone la jox ma sa téléphone du ma la ko jox xam ma mu jam ko paal billaay.